assalamualaikum sunu mami ñu ngi leen nuyu bu baax ndax dañuy waja dem ben voyage dañu ñëwon fi pour sakku ci ay ñaan titu mas nga nek stade mak tobu xonku tur bu ci xonku doko signer bu xonku tur nga signer autographe boy yow li sa xel me kan moko ci def gis nga fi ma nek fi la bëgg nga nek fi ñu bok li ñi noy mak yow da na yakar ni europe mo gëna fess bu fekke da nga ne bëgg de dem le Mais ko dodé mangi ni ko kaw bangi ni bo yex nañ ba paré boy si jamais tu conduis le bateau et t'emmènes toi et ton ami mais moi j'ai jamais conduit un bateau je sais même pas nager vous voulez nous faire mourir ici en plein mer c'est nous pas nous xew dama ragal duma gisse ci sama yaay dama nam sama yaay dama bëgg na gisse sama yaay nako mu bal mu ak yeah capitaine